Akon réccu na lan la réccu nee na erreur bu mag bi mu gën a def mooy teel a wax gi mu teel a wax muy Akon City bi nga xamante ni waxoon na Sénégal la ko bëggoon tabax ba amoon lieu bi ba commencé ko woon tabax waaye après coowal suuf jënd ca mujj gi mu bàyyi ko loolu nag la wax ci benn rajo bu ñuy wax Move tam nekk France moo tax mu ni promotion bi mu def ci Akon City bi avant mu koy commencé nee na loolu erreur bu rëy la lii nag leçon bu ñu siy tiré encore mooy nit booy def dara di ko nëbbu ba lépp sotti ndax am na ñoo xam ni coow jigu leen kon des fois moo xam ngay tabax wala ngay tukki wala ngay def loo xamante ni bëgg nga mu àgg fenn fa waxal ñi nga ko war a wax ña nga ko war a wax tamit ñooñu nekk ñoo xamante ni ñuy téye seen gémmiñ lañ meluñu comme Kalaasu Pavel nga xamante ni dañuy senn kon Akon loolu nee na moo nekk erreur bu rëy bi nga xamante ni def na ko muy teel a wax gi mu teel a wax ni Akon City bi daf ko bëgg a taxawal Sénégal ay ci gars yi abonné aimé partagé te bu leen fàttee laal favori. John Cena nee na bëggul am doom te nee na décision dara du ko dindi même su fekkee 47 ans la am nekkul ni xalaatu ci avant ndax nee na bi muy am 15 ans 16 ans la si doon xalaat ni moom bëggul am doom te nee na ba léegi du changer position nee na nag comprendre na lan moo tax ñu war di am doom mu ni nag j'ai une curiosité différente sur la vie teg si ni pour nekk un bon père nee na loolu dafa laaj jot gu bëri ak ay effort nee na nag mu ngi en couple merveilleux avec des valeurs muy waxi champion boobu di John Cena mi nga xamante ni nee na bëggu la am doom waaye wax na li tax choix John Cena bi est-ce que d'accord ngeen ci ak moom wala doom da nga ko war a am par force wala déet ndax des fois mën nga am doom yow nga ameel ak sa doom ndax boo juree doom di nga ko yar di nga ko dundal di nga ko teg ci condition yu baax waaye da ngay am doom doo am jotam doo ko lijjanti ba mu mujjee sànku nekk ci lu mu warul nekk seen réaction ci commentaire yi abonné aimé et partagé